ñu ngi lay fay maa ngi tudd Awa Gueye Faye madame Thiaw. waaw may présidente daayira bi. takusaan bi xanaa di ko organiser chaque année rek. waaw pour daayira bi dañ bokk ci daayira bi waaw. moo tax ñuy organiser takusaan bi chaque année. waaw mu nekk comme genre fête pour ñun daal. ah bari na de est-ce bi defe naa bi mooy 7e édition ñuy organiser takusaan bi waaw. waaw ñu ñu àndal ñëpp am nañu des sax ñoo xam ne ñëwaguñu. ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay. ma bëggoon nga wax sa tur. lan moo waral sa teewaay ci gàmmu gi. Fama Kane laa tudd. Fama Kane laa tudd. maa yaayu maam Yaasin Ñang présidente daayira sotrac daayira Ansaar maam Yaasin. dëgg la mais noo gisee gàmmu. gàmmu gi moom neex rek ndaxte fi mu nekk nii dañuy doon ñaan yàlla suñu doom yi nekk ci diine di judd diine te loolu yëpp def nañu ko sama doom bi amul benn problème boo xam ne bii moom lay doxee lu dul diine rek lay dox papaam ci diine lay dox bañ nañ ko ba taalibe seex la ñu ko tuddee kon nag diine rek moo ñu ñor tarixa seex rek moo ñu ñor fi mu nekk nii wéeruma sax wante moo mën ci def damay teew ndax xale yee tax waaw. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay fay di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah suñu teewaay ci bis bi gàmmu gi conférence bi nit la mu nàmp rek lay gàll ndax amuñu lu dul Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick ne këram moom yàlla la sant lu jëm ci yàlla ak yonent waa Al Amine TV bu ñu defalee jotaay bi suñu xol day tooy lool ndax ñun dañu bokk ci ñi nga xam ne Al Amine moo leen yar wonuñu lu dul nekk fulla fayda dem ci barab boo xam ne di nga fa jële yiw ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ni bokk na ci li tax nit ki diineem di rafet lépp loo xam ne amul ko njëriñ mu bàyyi ko lu koy njëriñ ci dundam ak diineem mu def ci yitte bu baax a baax ñun ne njabootu maam Alpha Combaan lañu surtout maam Alpha Combaan lañu ay taalibeem lañu ay soppeem lañu maam Alpha ne li mu am yépp jóbbal na ko Seydi Hadji Malick yàggul ak Seydi Hadji Malick waaye li mu am yépp jóbbal na ko Serigne Babacar Sy ci dogu ak pas-pas bu wér sunu waajur nag Al Amine yal na yàlla teral ko ci aljanna yi gën a kawe yar nañu defar nañu ñaanal nañu bàyyi nañu ci itam yoon woo xam ne yoon wu yàlla gërëm la ak yonant te itam du lu dul yoonu sunna fa tabarakallahu tarixa Cheikh Ahmad Tijani mu doon li nga xam ne itam moo ñu doy comme tarixa ñaan yàlla dund ci dee ci dekk ci yal na yeex sedd fekk ci lu neex yàlla kon suñu teewaay ci jotaay bi bu fekkante ne tey man maay bàyyi daayira bi njabootu Seydil Hadji Malick ci njiital maam Malick Sy mu xalifa bi Serigne Mbaye Sy Mansour ayyadahu llahu wa nasara wa ataala baqaahu ngir jëmm la joo xam ne yàggam ak wéram fulla rek lay doon ci diine gi ak dund gi fa tabarakallah bu defee maam Malick Sy suñu sëriñ la suñu kilifa la bu fi waree
teew ak ku fi mën a yebal itam ñu fexe ba itam teel fee ñëw itam ne tabaarakallaahu ngir loolu mooy ci lu taalibi ñaan yàlla yal na yàlla may ak taalibi ngir ñoo dëgëral ci suñu tariixa yar gi ñu Maam Maodo bàyyil te ay njabootam di ko tasaare di ci def yitte ba tey lu neex a wone la te mag ñepp nekk ci liggéey boobu rek moo leen ñor yal na yàlla dolli sutura min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani man seen mbokk seen xarit taalibe dong nga nekk imam Abdoulaye Faye bi yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla mbir la yoo xam ne doon taalibe rek a nekk wéy ci ndigal bëgg sa bopp loolu daal doy nañu sëkk yal nañu yàlla gën a jàppale ñu ngi leen di ziyaara yàlla doon di sutur ba si kanam daal incha allah. sang bi macha allah rabbi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waa Al Ajdad TV di leen sant seen taxawaay ci kër moom Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu suñu taxawaay ci programme bi nag ak suñu teewaay doonul lu dul sopp Cheikh Seydil Hadji Malick ak yaakaar ko ak wóolu ko ak bëgg ko ñun amuñu droit kenn fu ñu dégg ni waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick woote nañ te duñu dem ba foofu teew fa saafanteeg ñoom la ñuy yor kus ñëw ci suñuy poos ñu bokk koog ñoom ndax Cheikh Seydil Hadji Malick rek lañ bëgg yàlla liggéeyam bi jëm kanam bi jaay Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi nga xam ni mooy manbaul irfan mi nga xam ni moo yëkkati folote drapeau tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wassalaamu aleykum. waaw tabarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu fa tabarakallahu di leen ziar di leen baal ak di leen baalu waaye di jiital ci nuyu bi waa Al Amin TV li nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ñëw ngir couvrir événement bi ñun nag li ñu war ay jàmbaari Seydil Hadji Malick lañ ñun liggéey Seydil Hadji Malick donc te liggéey Seydil Hadji Malick mooy liggéey yoon ci mooy liggéey Seydina Cheikh mooy liggéey yàlla tey jaaduwul ci ñun comme ni ko Cheikh waxee Seydil Hadji Malick mbokk njabootam ñoom ñëpp ñu woote ñun ñuy nelaw wala ñu toog def leneen ku ñu woote rek ñu yëg ko ñàkk koo ñëw dinañ teew ngir jëmmal jataay boobu dinañ teew ngir liggéeyal yàlla liggéeyal maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñi nga xam ne ñooy ansaaru diin ñu nag ñoom dañu yàgg sama diggante man ak Cheikh ak ñoom yàgg na fa tabarakallahu moo tax ñu dox ak suñu tànk ñëw goyal mbooloo mi ñëw ngir teewal yàlla teewal Seydil Hadji Malick teewal maam Cheikh na Tidjani teewal njabootu xadaratu malikiya bi yëpp fa tabarakallahu di leen wax ni kon ba ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah soppay Al Amin TV ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di kontaan ci yéen ci seen teewaay ci programme bi su ko defee rek ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci tante bi waaye di si jiital suñu président Oustaz Bathie Diouf dëgg yàlla di rafetlu baax programme bi di ñaan rek ñu ci duggee ci bismillah rahmaan rahim yàlla ñu eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin di remercier waa daaru yëpp wax ku gis taxawaay bi rek xam ni pas-pas rek moo am solo di ñaanal waa daaru ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm ci bëgg salaa salaam bëgg nañu lool kontaan nañu lool ci waa daaru ñëpp macha allah ak waa Amin TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñoo ngi nuyu bépp membre daahira ansaaru Ahmadiya TIDJANI di leen ndokkal ci seen bés bi di tàmbale ci président daahira bi suñu sëriñ suñu xarit suñu mag suñu wóllëre sëñ Bathie Diouf di ko wàcce wàccuwaayam di jàll si Ousmane Der ak bépp membre daahira bi di wax ne programme bi ku gis mu tawee xam ne wax dëgg yàlla liggéey la liggéey boobu nag bu sottee ñu ngi siy gërëm secrétaire général bi di ci gërëm xale yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw jàppale ko bu baax a baax ndaxte yàlla dogal na fu mu toll ñun ay mag lañ suñu yitte ak suñu temps bëreetul mais xale yi vraiment liggéey bi ñu def ren ñoom béy di ak xale yi ñuy àndal yëpp ci organisation bi vraiment ñoo ngi leen di félicité ci taxawaay bi ci liggéey bi di leen ñaanal yàlla ñu teewe ko ay dëwëni dëwën di leen ñaanal yàlla sàmm leen yàlla yokk leen sutura yàlla def leen ay mag yu am ñam di gërëm it suñu mbokku jigéen yi jiital seen présidente di Awa Gueye wax ni ñoom nag bés bi su taaroo wax dëgg yàlla ñoo am nañ ci part bu mag a mag a mag seen taxawaay rafet na seen mobilisation macha allah di leen ñaanal ñoom tamit yàlla seen kuréel bi yàlla gën ko yokk yàlla yaatal ko baax a baax wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk fayda Tidjani ñu ngi leen di ziar di leen dox seen wàccuwaay yéen ñu teewal ci bis bi bis bi nga xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañ koy waaj di ko préparé ba yàlla dogal di fekke waat ko ci jàmm ak salaam di delluwaat di santaat yàlla bu baax naan alhamdulilah rabbil alamin di nuyoo di jiital ci nuyoo bi imaam Abdoulaye Faye nga xam ne mooy maayu daayira bi di ko ziar di ko jox cëram di ko jox wàccuwaayam di nuyuwaat président daayira bi ñu wala maamu daayira bi yëpp ak président bi waawuñu kenn bu ñu limee dañuy juum di wax ne alhamdulilah rabbil alamin gannaaw bañ ko fekkewaatee ci jàmm mu doon li nga xam ne tey jii tey daan nañ ko waaj ba tey yàlla dogal ñu fekkewaat ko ci jàmm ak salaam delluwaat ko xam ne alhamdulilah rabbil alamin di ñaan yàlla leeral yoon bi ba nga xam ne xale yi jiital ko tey nga xam ne ñoo ko jiite dëgg yàlla mu nekk seen loxo ñu koy dox di ko dox ba mu egg si fii nii di ñaan yàlla leen yàlla defal jàmm di defal waa tànn bi jàmm soobu yàlla ba nga xam ne tey jii tey fu ñu bëgg a yegg ak daayira bi yegg fa soobu yàlla ñu koy ñaan yàlla ñu ko yàlla defal si barke Fayda Tidjani di wax ni nag di leen soññ ngeen dolli ñu ñaan fàttewuñu kenn di leen di ziyaara di wax ni ngeen dolli ñaan fu mu mën a toll ñu leen ñaanal ngeen dolli ñaan ngir xale yi nga xam ne dañuy tey moo yore daara bi dañuy fu mu toll ñu mën li nga xam ne maanaam su ma ne ñun mag ñi boo leen xoolee su ma ñu seeni naan ñun mag ñi wax dëgg yàlla ngeen war a xam ne daara bi mbooloo mi ñu leen di wax assalaamu aleykum vidéo bi nga xam ne moom la yàlla tànnal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànn ki mu ko tànnal yeneen bi nag yeneen bi tànn ci biir tànnee bi mu Cheikh Ahmad Tidjani Chérif radiyallahu taala anhu cheikh moomu di garab goo xam ne dafa meññi gi mu meññi nit ñuy meññentu Seydil Haaji Malick radiyallahu taala anhu moo fi waral sunu teewaayu tey jii muy teewaayu kóllëre teewaayu mbokk tarixa muy tarixa Cheikh Ahmad Tidjani radiyallahu taala anhu ñëw bi ñu fi ñëw ne ñëwu ziar la ñëwu ndokkel la ñëwu sant la ñëw la boo xam ne ñëw ziar bu wér a wér ndax ñun amuñu du kër Seydil Haaji Malick Baba Diaw mii nag moo tax ma ñëw nag dafa nekk xale bu yaru xale bu am diine bu fonk tarixa bi lépp lu mu am kër Sëñ Babacar Si ku gënal moo waral ma déplacé wu ñëw bokk ak moom bis bi muy bisu bànneex maa ngi ñaan yàlla nag mi nga xam ne moo yor lépp moo mën lépp te moo am lépp guddi gi lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu bu ko nangoo yàlla na ko jullit ñëpp jariñoo bu ko jullit ñi bokkoo yàlla na ko tarixa si ñi bokk tarixa si yëpp jariñoo Baba Diaw na maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér li mu bëgg ci tarixa bi yàlla may ko sopp gi mu sopp sëñ Babacar Si sopp gi mu ko fokk ak waa daara ji sopp gi ñu fokk sëñ Babacar Si yàlla doon seen biye àjjana ci barke laa ilaha illa allahu muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñaanal waa daayira bi yëpp di leen ziara nit amul lu dul bisam ñi ñaan seen bis bi yàlla na ci yàlla teg ndeyjooram te lépp luñ fi jaamu yàlla na ko yàlla nangu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi lay nuyu suñu tur ak suñu sant ak suñu di am mbégte nag te tey jii bés bi ñu invité ci gàmmu bi takkusaan bi ñoo ngi leen di sant ñun daayira xaadir yi Cheikh Dumbo di nekk président daayira bi ñu ànd ak Cheikh Ndeye Diop ñoom ñun lépp ci ñëw ci turu Cheikh Jàkka mi fi présenté wu Alaaji Maam bu Mamadou loolu lañ fi ñëwoon wasalaamaaleykum